man mi ñu tëj kaso ngir boroom bi nag maa ngi leen di dénk ngeen dund dundin wu yelloog wooteeb yàlla, ngeen woyof toy te lewet, di muñalante tey baalante ci mbëggeel, te dem ba fu seen kàttan yem. ngeen likkoo ci jàmm bay sàmm booloo gi leen xelum yàlla may. jenn jëmm moo am, menn xel, ak jenn yaakaaru ëllëg ju wooteeb yàlla ëmb, benn boroom it am, genn ngëm ak benn seedeeb ngëm ci li ñu leen sóob ci ndox, te jenn yàllaa am di bàyyu ñépp, mu tiim ñépp, fees ñépp, te dëkk ci ñépp. waaye ku nekk ci nun ak mayam ni nu ko kirist séddalee. looloo tax mbind mi ne, yéeg na ba ca fa gën a kawe, yóbbaale mbooloom noon mu bari mi mu noot, tey séddale nit ñi ay may. sunu waxee ne yéeg na, lii moo ci génn: daa jëkk a wàcc ba ca barab ya gën a suufe. ki wàccoon moo yéegaat ba tiim asamaan yépp ngir fees lépp. moo may ñii di ay ndawam, ñii ay yonent, ñii ay taskati xabaar bu baax bi, ak ñeneen ñuy sàmm mbooloom ñi gëm te di ko jàngal. maye na leen ngir ñu waajal gaay yàlla yu sell yi, ñu mën a bey seeni sas ci taxawal mbooloom kirist di jëmmam. noonu nu mànkoo ci sunu ngëm ak ci xam doomu yàlla ji, ba kere nuy egg ci nekk nit ku sotti te taxaw taxawaay bu dëppook matu kirist. noonu dootunu ay gune yu njàngaleem nit ku ñëw di fàbbi ci seeni làqarci ak seeni pexe. nu mel ni ay gaal yu duus yi ak ngelaw li di baaje, waaye dinañu wax dëgg ëmb ko ci mbëggeel, bay màgg ci fànn gune ci suñu bokk ci kirist mooy bopp, te jëmm jépp ci moom lay dunde, di jëmm ju ràbboo te déggoo ci bépp tenqoo, te cër bu nekk di def warugaram. noonu jëmm ji di yokk ak a màgg ci biir mbëggeel. maa ngi leen di wax lii nag, te di ko dëggal ci kanam borom bi: bu leen dundati ni xeeti àddina yi, ci seen xalaati neen ak seen xel mu lëndëm. dañoo génn ci dundu yàlla ndax umpale gi ñu am ci moom ak li ñu ko tëjal seen xol. seen xol dafa dër kiis ba ñu bàyyi ko ciy topp seen nafsu, di soobu ci bépp sobe te xer ci. waaye du dundin woowu ngeen jàng ci kirist, ndax yaakaar naa ni dégg ngeen kirist te jàng ngeen ci moom ba xam dëgg gi yeesu ëmb. maanaam ngeen yulli seen jikko ju bon ji ngeen judduwaale te daan fes ci seen jëf, te muy gën a yées moom ak i bëgg-bëggam yuy naxe kese. te ngeen yeeslu ci seen biir xel te soloo jikko ju bees ji yàlla sàkk ci njub ak sell yu dëggu. kon nag bàyyi leen di fen tey wax dëgg kenn ku nekk ci moroomam, ndax ku nekk sa genn wàllu moroom nga. ku mer bu mu jàll aw kaañ bu jant bi sowaale seen mer, ba ngeen may seytaane bunt. ku daan sàcc na ko dëddu te jublu ci liggéey lu baax ci ay loxoom ngir mën a dimbali ñi néew doole. bu genn kàddu gu ñaaw génn ci seen gémmiñ, waaye su wax egsee na ngeen wax lu rafet ba faj soxlaay seeni moroom te teg ñi leen di déglu ci yoonu yiw. bu leen yóbbe tiis xelu yàlla mu sell mi leen tàppe ngir bésu goreel ba. dëddu leen lépp luy wex mbaa tàng bopp, luy mer mbaa coow, lépp luy xeste mbaa coxor. te ngeen baax ci seen diggante, di laayante biir tey baalante ni leen yàlla baale ci turu kirist.